Leçon numéro 109 Masalikul Jinaan wa misluha am kemam ayatuhu ayay alquran ya nga xam ne al mufaddala yépp am ay ngëneel waaye am na yoo xam ne dañ la koy beral indi la ay ngëneelam wa kullu sikrin ak mboolem xeeti turu yàlla yu màgg ya yépp am ngay ay ngëneel waaye dañ ca am jaamihin yoo xam ne dañ la ko dajaleel indi la ay ngëneelam fal tax xili na nga xel yow mi jàng sa diine te xàmmee loolu ñu lay joxañ laa siyama rawante na yaa xillu yow xarit in daaqa dafa xat lool alxumar ak dund ak waxtu ya xat nañu lool dund ga xat na lool kon dajale yu am maanaa te bari wiiw te mu gàtt lool te bari njariñ day am solo lool mooy lii ñu lay jàngal kon jàppal ne waxtu ya xat nañu dund ga xat na fabtahil na nga toroxlu ci sa boroom ndax aw yiw yomb la ca sa boroom wa jaanib maa yadur ta nga watandiku lépp loo xam ne day lor ma nga lay joxoñ nag saar yi nga xam ne fa lay tàmbaleek yow wa suratul mulki suratu tabaraka saar woow di mulki bi kulli laylin ci bépp guddi nga di ko jàng taqil fata day fegal jaamab yàlla ba kula hawlin mboolem xeeti tiit ya nga xam ne fil xabri dina nekk ci bàmmeel ku faral di jàng tabaraka mbaa nga di ko jànglu ñu di la yéene yool ba dina la fegal tiitam bàmmeel wa kullu man bépp ab jaamab yàlla bépp boo xam ne asbata saxal nga rak atayni ñaari rakka badal isa ginnaaw julli gee lu jiitu ngay def safa ak witre nga doxale fa ñaari rakka bi soora tayni ci yaari saar yi nga xam ne moom laa lay waaj a wax al mulki suratu mulki muy tabaraka muy saar wi ñu la jëkkoon a wax léegi saar woowu tudd tabaraka wa sajdati ak saar wa ñuy wax sujjóot képp ku leen di boole di jàng ci ñaari rakkaa yooyu fallaahu yàlla mi aji màgg ji nguur xalaa tey aji kowe yaxfiru dina jégal ki jàng loolu ci rakkaa yooyu fii xaddin keroog ëllëg yowmal xiyaam loo ñeel ko moom mi jëf loolu maa lépp loo xam ne faxala jëfoon na ko ci ay wakkaar sunu borom dina ko jégal yépp dina ko jégal mboole mi na xataa yaa ñaaw tiif ya mu defoon suma yarfahu loxo topp sunu borom dina ko yëkkati darajatan ay koom ay darajaam sunu borom dina ko yëkkati ca kaw lépp dim koom ñeel ko moom mi doon jàng saar yooyu ci naafila yooyu sunu borom dina ko jégal ay bàkkaaram yëkkati darajaam wa baxdu ginnaaw loolu yuk tubu des na bindloo ñeel ko bi kulli san bin ci bépp bàkkaar boo xam ne xat jana tooñoon na ko sunu borom des na ko bindal des na ko soppil bindal ko asanatan aw yiw fa haza dina làqe moom julit boobu min huma ci yaari rakkaa yooyu ak ñaari saar yooyu almazaya ay ngëneel wal muna ak xéewal sëriñ Tuubaa nee na wa suratul hawaani suratu baqara wal himraani ak suratu imraan tuxniyaani doy nañu sëkk anil fata ci waaju baax al hujjata aw lay
moytu tooñ baax na lool, waaye yaari saar yooyu képp ku ñu tooñ nga di ko jàng ak képp ku saxal di ko jàng, yàlla dina def ci yow ba koo layool yey ko àddina ak àllaaxira. yàlla dina def ci sa jëmmu jooju qualité yoo xam ne koo layool yey ko, moo xam àddina la moo xam àllaaxira la. moo tax saar yooyu sax bi Sëriñ Tuubaa mu baax mi ñëwee boroom Ndar woolu ko wax ja ñagas ba ñu jaarale si ko Ndakaaru ba indi ko ci poorab Musaawiri muy poorab Ndakaaru bii, ba yàlla attee foofa tamit wax ja ñagas ba ñu tëj ko fa ci chambre boobu ñuy wax Jalil muy néegam Ndakaaru ba yéen ñëpp a ko dégg. te ba ko sëriñ bi nettali bu ci samam xel demee rek ma nga naan bu boobaa xare rek laay bëgg. kon néeg ba naqari woon na, waaye yaari saar yooyu la fa Sëriñ Tuubaa jàng, néeg ba ne kat cet tijjeeku, Sëriñ Tuubaa ne tëll mel ni jantam yor ndeysaan. te néeg booba kat sëñ bi def na fa 3 fan ak tàngaay waak xat goo xam ne yàlla def na neexut, te tubaab yaa def exprès ngir bàyyi ko foofee. waaye ba mu jàngee saar yooyu daal ca la néeg ba ne kaccet, sëriñ bi ne tëll mel ni jant bi yor coocee sax lañ ko jàllale ngir boole kook nag woowee nga xam ne ànd naa xadar lool. te sëriñ bi ma ngay wax ca jasaawu sakooru géej gi nag wa jàng naa la mu ci bind moom Sëriñ Tuubaa. wax ju gàtt la waaye wax ju rëy la, ndax nee na nag wi bi mu ne bërit wut si ma ànd naa xadar joo xam ne man Sëriñ Tuubaa dama daal di gaawantu rek wax ñaari kàddu yi yàlla wax ci alquran muy wa ufaawidu amri ilallaha innallaha basirun bil hibaadi. jubale naa saa mbir yépp fa yàlla aji dimbale la ab jaamam. sëriñ bi nee na ca loola nag gis na nag way dem ci kaw asamaaw si, gis na nag wi dem ci kaw asamaaw si, gis na nag wi dem ci kaw asamaaw si ba egg foo xam ne lu amati laaf mënu faa egg. lu ami laaf nag njanaaw lan ci xam muy picc mbaa avion, waaye nee na lu amuti laaf mënuta egg foofa tamit la yem ca wax ja nag wax dëgg yàlla. waaye nun niti kese yi moom liñ ci xalaat moom xam na ne nag moom ak i bokkam saa su màggal ak Tuubaa ñëwee ñoom nag ak seeni bokk dinañ xam ne tooñ nañu wàlliyu, ndax la cay tabbi ca dëkk boobee di Tuubaa ñuy jariñoo leen daal dina bari lool. te tooñ wàlliyu ginnaaw tooñ wàlliyu la loolu am. kon moom nag ki bokkam moom ak képp ku nite nag na nga wattandiku tooñ wàlliyu. Sëriñ Tuubaa nee na wa in xaraxtum bu dee jàng ngeen soratan saar woow nga xam ne alhawaani mooy suratu baqara fil bayti ci kër mbaa ci ab néeg xawfal jinni te ngeen ragal ne jinne dina fa tàbbi ngeen jàng ko fa, wa saytaani mbaa saytaane tàbbi fa ngeen ragal ba tax ngeen jàng ko fa. fal baytu kër googee laa yadxulhu du fa tàbbi mukk as saytaanu saytaane salaasatal ayaami lu tolloog 3 fan